dragen jeuf mbokki internet yi best total tv welenta abone partager like video bu baakha bax say xibar man lek sinak fele segen jor ñom nak ñay commencer di bara rek tout rudi xamantene sen rek mo nek fofu rek ñom nak lani metelu ak dik nakalu modi kino japp rek mudi president Ousmane Sonko lolu nak mo metti ndawé nak ba tax nu jog rek di commencer di baré rek li nga xamantene ci na rek mom modi yoy la route jamana ji nak ñu ci béré bari Sénégal ñu and ak titangé ndax ki di président Ousmane Sonko ni mel ci xol nit ñi ba tax na rek à chaque fois rek suñ ko jappé dañi némé ko ay yëngu yëngul ba tax na rek Sénégal yu ci béré bari ñay and ak titangé ndax ta rek askan wi ñu ci béré rek dañu bëgg ki xamna modi président Ousmane Sonko ba tax na rek li ñu ko jappé ñu ci béré bari ma ngi leen jaaxal ba xamna lan mo waral timit ñu jappé ko comme ni bobal arrestation ñu ci béré bari duk metelo patriote yi ñëpp rek batay ñi ngeena tom rek di taxaw di xaar tay ji rek lan le procureur na ra gëna dik xamlé askan no Sénégal